shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jube ji nañ fi mbaax samp diine ji bam yegsi fi xeex nañ fi mbon ak kufru mi nday ji sobe shukran lakum suñu mag ñu baax yi fi daan yare di ñu wan di yoon wi ñu dee jube ji nañ fi mbaax samp diine ji ba mu yegsi fii xeex nañ fi mbon ak kufru mi nday ji sobe tal nañ xare dee nañ ca ngir l'islam taxaw ñàkk seeni koom ak seeni tool yuñ daan gube dundu nañ fi xiif ak mar yu tiis muy tiis yu tiis ngir rekk di aar l'islam ba kàddu fi dee la bee shukran lakum suñu mag ñu baax yi fi daan yare di ñu wan di yoon wi ñu dee jube ji nañ fi mbaax sax diine ji ba mu yegsi fii xeex nañ fi mbon ak kufru mi nday ji sobe tas nañ ci réew mi le ñi di xeex jël ay fetal ñee xeex ci xam-xam samp daara yuy ube ji nañ ko ci waa réew mi ak seeni xalaat ak moppu geek aadaat ji ñi fi doon sampe shukran lakum suñu mag ñu baax yi fi daan yare di ñu wan di yoon wi ñu dee jube partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàtte abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox